xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Amidou Dème ñu gën koo xam ci Ziz Dème di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee éthique ensemble pour le travail l'éthique et l'intégrité citoyenne yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu daan am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar di jàppante yu tar yu daan jaar ci diggante takk der yi ak étudiants yi ba loolee daal di mujjee sabab kii di Abdoulaye Ba di akub étudiant en fac médecine 2e année daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Ziz Dème ne lu leer ba am moom mooy que ne conférence de presse bi nga xam ne moom la gouvernement bi di daan amal ne conférence de presse la bu catastrophique si bi nga xam ne dañoo daal di gis ay membre gouvernement bi en flagrant délit di wax ay kàddu yoo xam ne dëppoowul ak lu am di amal ay diffusion de fausses nouvelles nee nag li ni mel gulet la ci histoire réewu Sénégal te ne waa régime bu bees bi ñoom ñoo ko fi daal di amal waaye tamit ne luñ daal di boom kii di Abdoulaye Ba daal dinay wanewaat beneen dysfonctionnement daal di koy jëmale ci justice su réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne gis nañ procureur de la République daal di fësal ak communiqué boo xam ne tamit ñëpp daal dinañu xam que ne lu mu fa daal di wax ak réalité bi xaajul bay dëppoog lu am nee nag waa parti bii di Pastef ak seeni dirigeant bu fekkee ne ci condition yi lañ na ma daal di continuer réewu Sénégal ne kon dinañ daal di dem ba réew mi dootuñ nekk ci jàmm dootuñ nekkati ci salaam waaye tamit dootuñ nekkati ci état de droit ne lu leer ba am moom mooy que ne autorités yi dañoo war a xoolaat bu baax nu ñuy doxalee ak fu ñuy teg seen tànk ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne yoon bi nga xam ne moom lañ daal di jën ne du yoon bu baax bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.